dal leen ak jàmm ami site internet suñu live tv li gën a fas ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek coow li nga xamante ne nag moom moo topp ñenn ci ñi nga xamante ne dañ leen jàppee ab escroquerie ginnaaw bu ñu jëlee nag ki nga xamante ne moom mooy suufu Cheikh Mahi Ibrahima Niass xalifa général bu Medina Baye mu jàppoon ne nag yooyu les suuf nag da ko daal di doon noonu ci bàyyam bi di Cheikh al Islam Alaaji Ibrahima Niass ba tey rek bu ñu sukkandikoo ci membre bureau bu conseil des notables bu lépp bu Cap Vert nag jot nañ ab arrêté ki joxe information bi nag di l'observateur moom nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di président bi nga xamante ne moom lañ dénkoon nag boobu les domaines rek ci wàllum justice nag ñu gën koo xam ci secrétaire général bu CNP ñoom nag dañ leen daal di rek woo déglu leen ba noppi fi nga xamante ne nag moom mooy ci division des investigations bu criminel ginnaaw ab plainte bi nga xamante ne rek kii di Cheikh Mariama Niass di doom ci Baye Niass nag daal di woon na koy def xalifa général bu Medina Baye Cheikh Mouhamadoul Mahi Niass ñoom ñëpp nag jamono ji la ñu toppee moomu leen mbir rek maanaam escroquerie ak abus de confiance ginnaaw bu ñu jëlee boobulee affaire rek jàpp ne ab titre foncier mu toll ci 603 hectares bu Baye Niass moomoon nag foofu ca diwaan bu Nioro di Rip ca département bu Nioro di Rip jamono ji nag mise en cause yi nag daal ne dañ leen mise en cause bi nag jamono ji nag ñañ coy tudd nag daal nañ ciy dugal doomu Baye bi di ak ki nga xamante ne nag moom mooy jege ñaale xalif bi ginnaaw bu ñu proposé ne dinañ def rek ab démarche administrative ngir régler boobulee suuf ci mbir mu nu mel nag lañ daal di réclamer nag somme bu toll ci 5 millions ci suñu koppor nag ngir am ab procès verbal jamono ji nag mbir mu nu mel nag ginnaaw bu ñuy defee ab fichier technique rek ak certificat boo xamante ne rek dafay dëggal boobulee moomeel administratif bi nag la mu daal di xam ne rek moo di kii di xalifa bi nag da koo daal di woon approuvé mu mel ni rek jamono ji kii di Cheikh Mahi rek dañ koo daal di teg diil du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaat yeneen info